مصطفى نويت ما يجدد سنته فراوة إني أحمد للمصطفى نويت ما يجدد سنته فراوة إني الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم قال رجلان من الذين يخافون أنعم الله عليهم ادخلوا عليهم الباب فإذا دخلتموه فإنكم غالبون وعلى الله فتوكلوا إن كنتم مؤمنين قالوا يا موسى إنا لن ندخلها أبدا ما داموا فيها فاذهب أنت وربك فقاتلا إنا هنا قاعدون قال رب إني لا أملك إلا نفسي وأخي فافرق بيننا وبين القوم الفاسقين قال فإنها محرمة عليهم 40 سنة يتيهون في الأرض فلا طاف على القوم الفاسقين واتل عليهم نبأ آدم بالحق إذ قربا قربانا فتقبل من أحدهما ولم يتقبل من الآخر قال لأقتلنك قال إنما يتقبل الله من المتقين لئن بسطت إلي يدك لتقتلني ما أنا بباسط يدي إليك لأقتلك إني أخاف الله رب العالمين إني أريد أن تبوء بإثمي وإثمك فتكون من أصحاب النار وذلك جزاء الظالمين صدق الله العظيم. mbokki jullit yi mbokki taalibe ñu ngi leen di nuyu ñu leen di siyaar bu baax ci bisu màgg bi nga xamante tey amee nañ ko fii fi Touba Mbacké Diop di dëkk bu tedd di pàkk bu tedd bu lislaam lépp itam ñu def ko ngir dundal wax yàlla ji muy wax tasimoo bi hablillahi jami'an wala tafarraqu de la dundal itam waxi yonente bi sallallahu alayhi wa sallam mu ne a jamaatu rahma kon ñoo ngi leen di nuyu leen siyaara ci turu borom dëkk bi Serigne Bàcci Diop mu mel ni ki Touba Mbacké Diop ci tënk rek ñu bañ a yaatal dafay tënku ci benn bopp buñ ko dee wax day tënku ci menn maam moo xamante ni dañ koy tënk ci kaw maam mi nga xamante ni moom meññ mbaax gépp ñu koy wax jàmboor Biram Biiga Diop ak famille Birama Ndaak Guèye ñooñu ñooy waa Mbacké Diop ñooñu nag ñoo taxawal bis boo xamante dañ koo jagleel sant Serigne Touba tuddi ko sant Serigne Touba loolu ñu def ko diirub lu war a mat 4 fukki at ci ginnaaw ba bisu tey jii kon ci loolu la ñuy yëkkati suñu kàddu tey di ci joxe ak leeral leen xamante ak tey nag ñu fii ci ëtt bii di ëttub Serigne Touba di kër Serigne Touba ànd ak daaray alxuraanu karim ji nga xamante ni taxawal nañ ko fii ci kër Serigne Touba gi di ñaan suñu borom yàlla
lépp loo xamante ne taxawee nañ ko ci bis bi ci ay ñaan jàng alxuraanu karim jàng xasi Sëriñ Tuubaa yàlla na ko yàlla nangu ci barkeb Xaadim Rasuul. mu mel ni ki bis bi ubbee nañ ko njàngum alxuraan bi ñu xëyee ndax jot nañoo jàng ci dëkk bi li tolloog ñetti kaamil alxuraan mu ànd ak ay salaatu ala nabi ay istifxaar kon ñu ngi ñaan lépp yàlla nangu ko. kon tey ci ëtt bi lañ nekk muy ëttub Sëriñ Tuubaa bi di fi leeral tuuti itam loo xamante ni ñu ngi koy yëngu fii itam ñu ngi fi yëngu ci daara yi alxuraanu karim ci kaw ndigalal borom dëkk bi ànd ko waa dëkk bi ñëpp. mu mel ni ki tam biir daara jooju itam ànd nañ fekk sëriñ daara bi nga xamante ni mooy rek njàngum alxuraan mi ngi wax sëriñ Alsaan Gueye mu nekk ci biir daara ji mook ay tut tànkam yi nga xamante ni ñoom lay jàngal daara ji itam yàlla dogal na tolloog ñeent fukki donga yu jàng ñu ngi ci biir daara ji diir bi ñu commencé jàng moom ak léegi itam war naa toll ci ñeenti at yoo xamante ni ñu ngi ci biir daara ji ak tut tànk yooyu yàlla dogal na itam ci diggante ñeenti at yooyu yëpp itam yàlla dogal na ci tawfeexam mbooloo wàcc ci alxuraan ci gàttal rek lu tolloog ñeenti donga wàcc nañ fi alxuraan waaye itam lu tolloog lim bu baree bare itam ñu ngi fi nekkati di jàng alxuraan loolu itam lañu war a yëkkati woon ay kàddu doon ko leeral mbokk yi nga xam te ne ñoo teew ci bis bii di bisu màggalu Touba Mbacké Diop tey dëppoog bisu gaawu doon fukki fan ak juróom-ñett ci weeru janvier fii fi Touba Mbacké Diop xam naa dañoo ubbi woon waxtaan wi di leeral loolu rek loolu tam ndigal li ñu ko defee mooy ndigal borom dëkk bi ànd ko kilifay dëkk bi ñëpp kon ñu ngi yemani foofu di joxe kàddu gi mbokk yi ñu leeral li nga xamante ni mooy mébét yi nga xamante ni taxawal nañ ko fii fi Touba Mbacké Diop rawatina daara yi alxuraan ji ñu nekk tey jii kon dañuy jox kàddu gi cheikh bi nga xamante ni moom lañ làngal mu Cheikh Abdoul Khafour mu leeral li nga xamante ni mooy daara ji ak daara fi mu toll jamono bi ak alxuraanu karim mi nga xamante ni lépp luy dox tey ci àdduna alxuraan moo koy doxal ñu yëkkati ay kàddu ci fànn boobu waxtaan ci ñu ñaan suñu borom yàlla defal ñu ak dégg ak topp bi jaay Seydina Ahmad barka Xaadimul Mustafa نويت ما يجدد سنته فلا وإني أحمد